ngeen doon wër information yu fiable gaaw te amal leen njariñ ak si ngeen bokk yi ak Bagdad Vision TV seen chaîne YouTube bi nga xam ni mooy ànd ak yéen si information générale actualité religion société culture ak lépp lu mën a doon itteel askan wi ngeen di si ànd ak ñu professionnel xam wàllu wi gaaw ngeen abonné ci Bagdad Vision TV da ngeen di activer cloche bi rek ngeen connecté ba faw di am actualité si nu mu gën a gaaw te wóor Bagdad Vision TV ànd ak yéen si information si yeneen anam. auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yéen ñi bàyyi xel Bagdad Vision TV am nañ mbégte ak bànneex bu baax a baax tey ñu ngi fii ci Touba Bagdad ñëw fekk si fii waa fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké mu mel ni ñu ngi feggoo ak Baye Youssou mi nga xam ne bokk na ci bànqaas yi jiite liggéey bi xam naa kon dama koy nuyu siyaar ko bu ko defee mu présenté ak mbokk yi ko seetaan mu wax ñu moom lan la jiite ci daara ji ak fondation ànd liggéey Serigne Saliou moo ko tax. waaleykum salaam wa rahmatulah Cheikh Sidi Mokhtar ginnaaw bañ sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha ibn Cheikh Mamadou Bassir suñu borom may gudd fan gu ànd ak wér lool waaye itam noonu lañ koy ñaanalee suñ bontu si yoon wi di Cheikh Mourtala Mbacké moom Cheikh Saliou Mbacké ku ñaan suñu borom may gudd fan gu ànd ak wér lool di wax ne liggéey bi mooy S3SD bu ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké jëf ci ànd ki caaxaan ñu doon nag ay ndaw yoo xam dañoo jóg ngir sóobu liggéeyal Serigne Saliou Mbacké te Serigne Saliou ku nekk xam na ni meloon si jamono ak ni meloon ak tout tànk yi xëy na nag mbooloo mi dañoo doon ñoo xam dañoo sóobu liggéey bi yëkkati ngir jël ko teg ñu si seen kanam ñu jiite ko waaye mën nañu lu mbooloo mi sabablu la bëggal ko seen bopp ñu ne ñu ñëw gunge leen si ñu ñëw jiital ñu seen kanam ku si mel ne jëwriñ Sayer Ndiaye mii nii toog ak yeneen jëwriñ yoo xamante ne maanaam ñoom it ñi ngi si biir li waaye xëy na ay liggéey moo leen tënk ba teewuñu waaye liggéey bi tam dafa doon loo xamante ni si mën nañ ne maanaam daray caaxaan bëgguñu ko si ndax mi ngi doxee si comme lépp loo xam ne maanaam tey jii lu Cheikh Saliou Mbacké bañoon la liggéey bi daf koy bañ ndax ñun dañoo ju ngir liggéeyal Serigne Saliou ndax liggéey bi góor ñi ak jigéen ñi dañuy bañ ñuy jaxasoo muy si nataal yi muy si vidéo yi feeg yaa ngi sol logo yi comme niñ ko baaxoo di gisee te yaakaar naa ne Serigne Saliou ku nekk gis na ne maanaam këram da daan ber kees soxna yi ak kees góor yàlla yi kon liggéey bi dañoo fas yéene comme niñ ko summee nii nag di ñaan suñ borom gën ñu seeteeg loxo barke Serigne Saliou ndax day doog a door te yaakaar naa ñi si nekk am nañ pës-pës ak yéene ngir liggéeyal Serigne Saliou Mbacké di wax ne waaw maanaam li tax tamit ñu sos ko mooy ngir fi nga xamante si moo di fii Touba Bagdad bëgg nañ sax Xelkom maam ñu taxawal fi loo xam ne ab bis lay doon wala ay oto ngir man fee départ dem Xelkom ndax ñii nii ànd si liggéey bi di ko def dañoo am benn bis boo xam ne dañ ko daan def di sant Serigne Saliou ginnaaw bi nag lañ dem ba xam ne que ndéem dañuy def bis sant Serigne Saliou nañ ko wutal ab fondation wala ab daayira boo xamante sax bu accès danañ ko jël ànd koog maanaam bis bii nga xam ne mooy bis sant Serigne Saliou beneen bis topp itam mooy comme li nga wax bu dee lii bi liñ ko sos ñu ngi ko sos si mois de janvier bi daanaka si lañ ko sos kon ku nekk xam na ne yàgg na yàggugut waaye teewut maanaam li nga xam ne maam mooy sarti liggéey bi itam mooy weer wu dee wu nekk maam nit ki dana joxe 1000 francs ci addiya mois muy soxna di si góor yàlla yi ku si amee 2 mois tamit yoo xamante ne si man nañ yoo tegaloo la nga man ko te defoo ko dañ lay retiré si daara ji dox doo ànd ak ñun ndax ñun kuy dox lañ soxla woon kuy yoxee borom pësteef lañ soxla ndax liggéey bi ay caaxaan taxoon ñu sos ko te dañoo fas yéene tamit ànd ko mbooloo mi ba si Serigne Mourtala moom Serigne Saliou nga xam ne moom mooy suñ buntu si yoon wi si Serigne Saliou kon nag mbir mi dafa doon loo xam ne biñ ko sasee léegi yàggagut waaye ñun it daanaka mën nañ mbooloo mi ko sos dañ ñëw jël teg ñu seen kanam ñun ñoo xam ne dañ bëgg Serigne Saliou te moo tax ku ñu woo si liggéey Serigne Saliou ñu ñëw fekk si la surtout nag bañ ñu woowee ngir ñu jiitalal leen si bu baax a baax a baax kon loolu moo doonoon loo xamante ni si mën nañ ko gën a leeral bu baax a baax ba nga accès si yeneen i kàddu incha allah wasalaam. waaw liggéey moom yaatu na fépp muy si Touba ba bitim réew fépp fu waay yu nekk tamit mën nga see bokk itam tey numéro yi nga xam ne mën nga see jaar bu bokk si
mën naa jàll si audio officiel yi mën naa tamit jàll si vidéo yi te képp koo xam bëgg nga see bokk yaakaar naa booy fii gaa gis nataal yi numéro yi da nga ko si gis te nit foo mën di nekk rek maanaam mën nga see bokk daal te yemulewut fii rek ndax am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk fii ba yeneen i gox bokk nañ si xëy na nag yitte jamono ak fi toll jamono toll événement beeg yooyu xaw leen te moo tax sax ñëwuñu mais am na si ñoom bi ñu tàmbalee gis yenn image yi la leen mbir mi neex ngir ñu jug bunt bi jege leen ñu fas yéene si ànd ak ñu liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli si yonent bi di sant Serigne Saliou Mbacké suñu waaja di ko ñaan yàlla na yàlla yokk ay leeram taas ñu si barkeem si barke Seexul Xadim waaw comme ni ko jëwriñ Baye Youssou waxee rek liggéey bi moom wax dëgg yàlla nañ ci gën a paseefuwaat bu baax xam li ñu tax a jóg mooy liggéey Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul bi ndax wax dëgg yàlla amuñu kenn ku du Sëñ Saliou ndax Sëñ Saliou daal mooy suñu lépp mooy suñu tey mooy suñu ëllëg ndax ñun wax dëgg yàlla li muy gàtt ñun jaar nañ si daara sëñ bi ndax maa ngi jàngee Touba daara ji naan Darou Salaam 10 falaa tarbiyewu waaw kon nag liggéey bi moom comme ni ko jëwriñ sëñ Baye Youssou waxee rek noonu dong la demee ndax ñun moom dañoo bëgg sëñ bi xam Sëñ Saliou bu baax kon woo nañ si mbokk taali bi yëpp képp ku si bëgg dugg rek ñun yaatal nañ la si leen dong lañ siy bañ muy fo ak caaxaan ndax Serigne Saliou ba muy soobu liggéeyam bi xooluma Samba xooluma Demba dafa topp si liggéey Sëñ Tuubaa rek ba am li mu am. waaw fondation bi de wax dëgg yàlla mën naa ne sax bañ ko sosee taxu koo yàgg lool waaye bëgg sëñ bi ak xam dëgg-dëgg Sëñ Saliou li tax ñu sos fondation bi ak bëgg sëñ bi moo tax ñu sos ko waaw nit ñi ñoo ngi si ñaan yàlla nag mu gën a kawe gën doole barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Zahir Ndiaye ñoo ngi lay sant bu baax a baax si kàddu yi nga xam ne jot nga koo jàll si liggéey bi nga xam ne mooy 3SD ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké mu mel ne liggéey bi nag maanaam commission yi nga xamante ne si mën nañ ni waajal nañ ko si bari na lool waaye commission bi nga xamante ne si mooy commission culturelle yaakaar naa ne boobu moo si taxawu gun te suñ borom dogal na ñi si jot a nekk gun néew doon ñoo xamante ne si xëy na ñi si ëpp seeni liggéey xaw ne leen gàllankoor si wàllum événement bi benn bis topp te am na si ñoo xam teew nañ si ñenn si waa commission bi mais yaakaar naa ne ku xool liggéey bi da ngay xam ne liggéey bi maanaam soreegut ndax man naa ne lu si bari nag ñu ngi ko si maanaam bëgg ndax saa su lépp luñ gis luy baax ak luy yaatal lu nekk te fondation yi di ko doxee fondation bi dana jël yoon woowu jaar sa di ko doxee ndax bu ñu xoolee am nañu ay jëwriñu bureau muy jëwriñu bureau yoo xam ne ñenn si soxna yi lan ñi si ëpp si soxna yi lan ndax boo xoolee liggéey Serigne Touba wala liggéey Cheikh Saliou Mbacké boo xoolee soxna yi si ëpp soxna yi ñoo si man te ñoo si ëpp itam te bu ñu xoolee itam bokk na si soxna yi nga xam ñoo nekk suñu ginnaaw xam naa ñoom da nga dem seen biir ngir ñi nga xamante ne si mën nañu fee gën a leeral li nga xam ne mooy liggéey bi dëgg liggéey bi ndax dafa am ñenn ñoo xamante ne si kat ñi ngi féetewoo si wàllum li nga xamante ne si mooy commission am na si ñenn ñoo xam ne ñi ngi féete si wàllum café gi ñii tamit féete si wàllum li nga xamante ne si mooy alxuraan bi comme commission culturelle comme niñ ko waxee waaye mën naa am beneen yoon mën na gën a yaatu si ni ñu koy gisee ndax ku nekk xam ne maam luy doog a tàmbali moom ak na muy demee rek kon ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom bool defal ñu ak dégg ak topp rek barke Cheikh Saliou Mbacké. da ngeen def mbokki Bagdad Vision TV comme ni ngeen ko waxee rek ñu ngi woon fii ci Touba Bagdad mu mel ni ñu ñëw fekk fii waa fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou mel ni ñu ngi toog ak sunu yaay xam naa dañ koy nuyu rek bàyyi ko mu présenté ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan su ko defee mu wax ñu tur bi ak sant bi bu ko defee mu wax ñu tamit liggéey bi lan moo ko tax a. asalaamaaleykum bismillah inna wal yàlla barkatu ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar fii at fa ñu jëm jërëjëf Serigne Saliou may sant ñi nga xam ne te ñoom ma fekki si tey jii di fondation ànd liggéey Serigne Saliou di gox ci Bagdad ñi nga xam ne te doon nañ ay tout tànk liggéeyal Serigne bi rek moo leen tax a jóg
ñu ñëw ci gox boo xamee ni tamit ñëw tamit liggéeyal Serigne Saliou rek moo leen tax a jóg kon tey ji sama doom di Baye Modou Seye su ñëwee ne man dama bëgg ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou kon dama ciy sawar ndax liggéey bi fu ma egg man ci sama liggéey Serigne Saliou mën naa ne moo ma teg loxo moo ma ruf doole ndax ginnaaw ba ma cee dugg di liggéey bi ma fay njëkk a dem ci daaraam ji di togg bisub àllarba la samay tuut tànk ñëw fa nekkoon muy Abdou Karim Ndaw ak Serigne Saliou yàlla def sama doom di Abdou Karim Ndaw aye woon bis bi ñu ñaan àllarba Serigne Saliou di aye bis bi nga xamee ne mooy samedi ndeysaan Serigne Abdou Karim Ndaw moom daan ne ma yaay damaa bëggoon nga ñëw ci daara ji toggal ñu ma ne ko daara Serigne Saliou bi ñuy dugg di togg mu naa ma ne ko ah loolu de yaakaaruma ne lu war a mën a nekk la mu ne ma loolu de yaakaar naa ne jëriñu daara ji du la ko bañal ma ne ko danga may jox numéro ma dégganteeg moom bi ma joxee numéro ma dégganteeg moom ne ko de sama doom bi ñaan Abdou Karim Ndaw de moo fi woo ne ma pour naa ñëw toggal ko bisub àllarba ji ni mu ne ma ah loolu de lu war a mën a nekk la ndeysaan ma wax ko sama borom kër mu rafetlu ko lool yónnee ma xaalis bu bari ma dem marché ndugg dem yendu fa ci àllarba jooju soppil ndongo yi sencin bégal leen ba keroog bu may génn ca daara ja dama yëg ci sama yaram man ne tey jii maanaam yendoon naa ak ñoom yendu boo xam ne te soppi naa leen seen bis soppi goo xam ne te gis naa ci ndongo yi mbégte goo xam ne te man leer na ma ne sëriñ bi bég na ginnaaw sëriñ bi la ginnaaw bi sëriñ bi génnee àddina naa ne bi ma ko commencé ak léegi ci fukki at lay toll wala juróom-ñetti at yàlla def nag su ma toogee ba mu yàgg ñu woo ma ne ma Mère Gueye tey dañoo bëgg ginaar fu ma mënti ne dinaa ko jaayante ndeysaan sunu sëriñ bu baax ba Cheikh Modou Mamoun Bousso imam Touba damay liggéeyal Serigne Saliou waaye maa ngi jokk ci waa Guédé waa Mbousso bi Cheikh Modou Mamoun Bousso imam Touba ginnaaw yàlla moom laa yaakaar ne ma dama bëggati suñ la woowatee di bëgg ci yow dara jëla sa leget gi nga dugg ci kër yi jël juróomu nit ñi ak fukk nit ñi at ñaar dërëmu nit ñi nga yóbbaale leen ndax benn ci man mii di sab sëriñ looy defati na nga juti ci man ndax ginnaaw yàlla imam Touba bi ma ne Serigne Saliou ma fa teg samay doom war a taxawu daara ja yow nga ñëw doon sama Baay Faal taxaw ci daara ja kon loolu mën nga ko defal yàlla def may ànd ak ñoom di dem ba koor jot bi ma fay njëkkee ci koor gi leer na kii ndongo ci ndongo yi la nekk kii ñang mi xam tur bi laay fàtte moom daara Serigne Saliou la ne ndax àddina looy wax rek na doon loo xam ne te lu dëggu la ndax am na ñu lay dégg te am na ñuy teew tam di xam yow yaay kan mbégte laa ci am ndax liggéey dafa war a yaatu te wallahi la azim li ma bokk ci fondation Serigne Saliou mënu ma ko lim sax ndax bu doon loolu donc ma yem ci samay daar sama daayira sëriñ doy na sëkk di bésub àjjuma ji nga xamee ni àjjuma ju jot fu ma mënti ne bu jotee ma bàyyi lépp dem ci waaye yoon Sëñ Tuubaa moo amul arrêt amul fu mu war a yem ndax sëriñ bi bëgg-bëggam yem loo ko woon fenn da doon dem rek ba am li mu bëgg kon ñun tam suñu liggéey si yoon Sëñ Tuubaa warut a am limite man fu ma nit woo ci yoon Sëñ Tuubaa ànd na fas yéene naa ko ànd ak yow te dinaa ko ànd ak yow ba na nga ko bëggee at fu nga ko bëggee at fu muy doon ndax loolu képp moo fi ne ndax liggéey Serigne Saliou dama cee gis lu bari loo xamee ne lu dëggu ci man la bi may commencé liggéeyu àllarba ji 5 bidon CO5 yi ci café moom laa daan tàngal fukki mburu moo fa daan dem potu mayonnaise benn potu chocolat fukki mburu léegi dinaa yóbbu téeméeri mburu dinaa segg ñaari siwu café dinaa segg ñeenti biteelu ndox yu 20 litres yi bisaab dinaa gaare oto fii togg ñaari mën a petit pois wala ñaari mën a macaroni wala vermicelle teg ko si oto bi dem ca daara ja te maa koy séddale sama bopp kon tey jii liy indi yokkute loolu moo waral na liggéeyu sëriñ bi te mu dëggu ci yow Serigne Saliou néewul kenn waxul kenn sonal ma toog setaan la déedéet ko sonal mon la ko man de gis naa ci ak yokkute gu baax moom
kon tey may soññu ñi nga xam ne ñoo fekk sama ci sama koñ ñu xam ne liggéeyal Serigne Saliou ku ko suñu borom tàbbal teel bu baax te xam ne ku suñu borom tàbbal rek xam ne am nga taw feexu Serigne bi Serigne bi du ko jot rek liggéeyal ko ndax man loolu lu ma gëm la waaw ndax am na benn daayira bu ñu naan xel comme beñe jóge woon Mbuur ñëw fi kër bu ñu fi ñëwee dañ ne ma sas nañ la fukki saako farine fukki bidon diw te may togg añ bi at reer bi maa leen solal gasoil bu jóge Mbuur indi bagage bu ñu paree la nga xam ne moo ko jàllale xel comme ci daara ja man maa koy jaayante te wallahi lazim ñetti fan laa taal sama oto dugg dëkk bi 2 millions teg naa ko ci sama loxo 2 millions wallahi lazim barki Serigne Mamadou Bousso te ji yàlla def na tey sama koñ ba mu fa ñëwee damaa bind kaye ba kaye bi fees dell ñëpp ne bokk na maanaam ñooñu mooy riirandoo tey ku dégg ne daayira Sëñ Saliou am na nga ñëw ne bind ma jaayante nga fa joxe loo xam ne ñu nag jàmbaar jàngoog ki joxewul dara ta toog ku ko gën a pësefu ki nga xam ne génne na am bind ma ndax boo seetee tey si kaye boobu tey ña joxe junni na bind ma bokk naa ña joxe ñaar téeméer na bindu ña binduwul te bokk tey ji ñooñu mu leer na ne ñooñu tey ñooy ànd ak yow liggéey bi kon ma di ngeen gëm seen bopp ne daayira bu dee fukki nit sax te dëggu loolu mooy daayira képp koo xam ne te yow leer na la événement day ñëw nga raaxaloo ci rek jàpp ne kooku moom événement moo ko tax a jóg waaye ki nga xam ne saa mu tàng mu naaj muy taw saa bu ngeen daayira seen ko ci basan gi kooku jàpp ne kooku la sëriñ bi woo ci basan gi kon maa ngi leen di soññ bu baax rek man nag fas yéene naa ñu bokk ànd koog yéen rek ba fu ngeen ko bëggee jël naa sama lépp yaatal naa leen ci sama lépp aw ma frontière ci kenn waaw ndax ku dem ba ñu tuddee la Baye Fallou Serigne Saliou kooku da nga war a yaatal lépp waroo xatal dara maa ngi ciy woo ñëpp nag ñëpp ci liggéey pour ñoo tàbbi te incha allah rabi sama waa koñ si kàttanu yàlla xëy na tey bett neen bett goo xam ne mënugu ñëw tàbbi nii waaye dina am ñu teew ñii ñu bind seen tur ndax dañ ne kuy bokk da ngay joxe carte xanaa bu beneen rencontre wala beneen daayira incha allah ma fas yéene koo ànd ak ñoom ñëw ci daayira ba man kenn ku ne dagg carte ñu ànd liggéey bi. maa ngi leen woo ci liggéey xelkom bi ndax xelkom gi dinaa gaari oto fii sama waa koñ dañ ci dugg ñu ànd dem ñu ànd liggéey ba liggéey bi jeex ñu duggaat ci oto bi ñu ñëpp ñu ñëw fii liggéeyu gàmmu gi ndax sëñ bi dañoo sasoon ñetti liggéey muy xelkom gi Kazu Rajab at gàmmu gi dinaa am ñetti fan daara Sëñ Saliou gi nekk jantu waaw fa la sama doom yi nekkoon fa lay jaayante sama lépp bu dee xelkom gi tamit fii laay déparé waaye foofu tamit la oto yëpp di déparé dem Kazu Rajab gi dañuy dem ci ndongo yi toggal leen laaj leen li nga xam ne jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy soxla ci koor gi ñu jëndal leen ko kenn ku ci nekk ñu jagleel ko sa néeg kenn ku ne ñu jox la bu dee kaas nga bëgg wala bu dee basan nga bëgg ñu lijjantalu ko ba mu egg soogaa dellu sa yitte ya kon léegi ñetti liggéey yooyu nga xam ne daal sëñ bi rek na ko seen loxo maa ngi leen ci woo yéen ñi nekk naa seen yaay tey nekk naa seen mag nekk naa seen tante nekk naa seen lépp fépp fu ngeen ma woo rek ci liggéey sëriñ bi at fu mu mënti doon rek fa seen naa ñëw ànd ko ak yéen jërëjëf sant tamit yow tamit dëgg yàlla te xam ne liggéey bi ngay def yombul kon nag kalame nañ la ak sëriñ bi yàlla na defar lépp te yokk lépp ci barke Cheikh Saliou